asalaamaaleykum jégaluwaat encore une fois ku nekk xam na ne nag lu mënul ñàkk la si liggéey des fois day am des fois xat-xatu jamono day waral ay yenn retard wala nga am yenn programme yoo xamante ne da nga koy def ba tax ngay manqué émission démb gisoo leen ma xam naa ne nam ngeen ma lool waaye man itam maa leen daw di leen ziar macha allah di wax salaamaaleykum à tout le monde képp koo xamante ne nekk yaa ngi safoo di seetaan li nga xamante ne moom mooy télévision Jama TV ziar naa la baax a baax jox la sa wàccuwaay di ñaan yàlla def jàmm bu baax a baax si àdduna rawatina fi nga xamante ne moom la ñu nekk buy Sénégal di ñaanal képp koo xamante ne rek doomu Sénégal nga génn fi daal di uti ji yàlla na la suñu borom defal jàmm fa nga nekk si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar képp koo xamante ne rek actuellement yaa ngi toog jàkkaarloo ak Mayna Show di ziar kilifa diine ak kilifa aada bu baax a baax ñoom tam jox leen seen wàccuwaay di leen ñaanal yaa defal leen jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi des si ñoom ñaan yàlla bu baax yàlla na yàlla oyofal seeni cër oyofal yan bi lool wéral cër yëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may leen kàttan ak lépp loo xamante ne rek bëgg nañ ko suñu borom may leen ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo fi jóge si ñoom ñu ñaan yàlla bu baax a baax yàlla na yàlla yokk seen leer taaj ñu seen barke si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawati nag nga xamante ne nag moom mooy sama wasila di Serigne Babacar Sy maa ngi ñaan yàlla bu baax a baax yàlla gën a yokk ay leeram taaj ñu si barkeem ndax ragal a féete dafay xañ wërsëg mais ku ne xam ne ne damaa bëgg lool Serigne Touba bëgg lool Serigne Saliou Mbacké ba tax na rek man fépp sama kër la kilifa diine ak foo mënti nekk muy laayeen bi di tijaan bi di ñaseen bi di faydu bi képp koo xamante ne yaa ngi yor ndomb tànk rek ziyaar naa la bu baax a baax di ñaan yàlla yàggal leen fi lool ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi des yàggal seen taxawaay nuyu aussi jaraaf saltige ndey ji réew ak fu mu mënti nekk si àdduna nuyu leen bu baax a baax ñoom itam jox leen seen wàccuwaay di leen ñaanal yaa defal leen jàmm ñaanal aussi ñi nga xamante ne actuellement ñi ngi toog ñi ngi mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ñaanal aussi bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk seeni kër yaa defal leen jàmm bu baax a baax saa su émission bi commencé ne sama xel day dem si bu baax a baax ñi nga xamante ne moom mooy ñi suñu borom teg si hôpitaux yi nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi tawat soit nga nekk hôpital mbaa nga nekk sa biir kër ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax yàlla fëgg sa bopp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jamono dafa metti comme ni ma ko waxee toujours nee naa la répétition et pédagogie ba tax na am na ñoo xamante ne dañoo feebar mais mënuñu toog seeni biiri kër il faut ñu daal di génn uti li nga xamante ne moom la ñu mën a dimbalee seen njaboot yàlla na leen ko suñu borom may si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si prison yi muy góor di jigéen ziyaar naa leen bu baax a baax ju leen seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla ñoom tam yaa defal leen jàmm fa ñu nekk te buñ fa génnee yàlla buñ fa delluwaat yàlla mën na ko yàlla na ko def te looloo gën a tuuti si ay mbiram ñaan ko rek mu daal di lay may te loolu ñu ngi ko koy ñaan toujours ñu ngi ñaan yàlla yàlla na yaa def li ñu bëgg si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te képp koo xamante ne rek demagoo fa yàlla na la ëmp yàlla na la ëmp ndax loolu ndox dëggu àdduna la dañuy ñaan yàlla képp ku mëntal rek ñu ngi lay maase bu baax a baax dem aussi fi nga xamante ne moom mooy sa këru dëgg ziyaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk ñaan leen yàlla bu baax a baax yàlla na yàlla yeesal njéggal ak yërmande si ñoom yàlla xëy leen àjjana ñu récc lu nan def si àdduna bi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baas yi nga xamante ne moom mooy tonton Moussa ci ngi tànt may mën a jaam ñoom tonton Aziz tonton Mbaye Mbër ñoom ñëpp ñu ngi leen ñaan bu baax a baax yàlla suuf fooyof seen kaw ñi nga xamante ne tey aussi ñoom ñoo nekk si naqar di jaale bu baax a baax ak yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk télévision ñëpp di def théâtre ñëpp rek ñu leen jàll baax a baax ki nga xamante ne moom moo génn àdduna démb muy ki nga xamante ne moom mooy Bas Jaxate ñu ngi ziyaar mbokkam yëpp di masawu soxnaam ak ay doomam di ñaan yàlla na ko leer wuyu si ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp koo xamante ne nag tey yaa ngi si bànneex ndaxte àdduna nii la da ngay xëy ñii di jooy ñii di ree ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si reetaan gi si mbégte bi muy ngénte mbaa mu nekk mariage ñu leen di ñaanal bu baax a baax bu dee mariage la ñu ngi leen di ñaanal heureux déménagement loolu leen di ñaanal léegi loolu dafa xew heureux déménagement à tout le monde ñi nga xamante ne ñëpp ñoom ñooy marié ñu ñaan yàlla baax a baax sëy yu barkeel yàlla jubbaale ak seen borom kër ñi nga xamante ne tey ñooy ngénte ñu ñaan yàlla baax a baax yàlla na yàlla def xale yu mag yu am ñam si barke Seydina Muhammad ñu da nga jaaxal mu ko seen i wéjur ñi nga xamante ne ñoo ju tey tamit ñuy masawu seen i yaay di leen wax ndokk seen bakken daal di ñaanal xale yi nga xamante ne ñoom ñooy bébé yooyu tamit yàlla sàmm leen aar leen taxaw leen làq leen fa làq yeggul si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Aïcha mu ngi noonu seen émission Mayna Show la comme ni ma leen ko waxee woon tey la jeudi te nee naa chaque jeudi bu nekk rek damay génn fi nga xamante ne moom mooy rétro nee naa démbaa waral ñu naan tey il faut nag ñu daal dugg si démb dugg bu baax a baax parce que di nga si jëlee ay njëriñ bu baax si ndaxte loolu ñëpp xam nañ ko damay daal di ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma gunge muy samay sponsor yi nekk Nafika borom Jamal accessoire ak ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile ak ki nga xamante ne aussi moom
moom mooy Lam Parfumerie ñoom itam ñu daal di bokk si liggéey bi daal di nekk partenariat ak li nga xamante ne moom mooy télévision Jama TV daal di ànd ak nga xamante ne moom mooy Mayna Show si biir émission bi nga xamante ne moom la ñëpp di xaar chaque jour lundi ba vendredi 17h ba 19h dañuy jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne rek ñoom dañ koy safoo bu baax a baax damay daal di bàyyi régie bu baaxee ngi jox ma léegi sama pub borom Lam Parfumerie ngi ñëwaat léegi si plateau bi. asalaamaaleykum waa Jama TV maa ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen teew fii tey ci suñu boutique bi. présenter suñu produit yi lii na c'est une barre à parfum c'est une première à Dakar ñoo ko tijji fii ñu ngi fii nii Wakam en face station Total bi waa ay parfum de classe la ay parfum de marque am nañ ay Christian Dior ay Armani ay Chanel bépp marque daal boo xam ne daal nit bëgg nga ko ci parfum bés boo fi ñëwee di nga ko fi fekk waaw ba à parfum nag ku ko dégg nag mooy parfum yi ñuy natt dañ koy natt ci ay tube de 10 ml ay 20 ml 30 ml ba 50 ml. am nañ tamit ay collection privée bépp marque daal bu nit soxla daal ay coffret de parfum ay pour joxe ay cadeau et truc lépp lu waaye soxla daal ci parfum daal boo ñëwee di nga ko fi fekk incha allah. waaw prix parfum yi moom ndax instant bii moom boutique bi comme que boutique bu bees la dañuy soog a tijji am na 10 ml bi dañ koo wàññi parce que on est en promo bi ñu ngi koy jaayee 10 millilitres bi à 3000 20 millilitres bi à 5000 30 millilitres bi à 8000 50 millilitres bi ñu ngi koy jaayee 12000. di ko jagleel waa Wakaam nag di leen naan ñëw leen gaaw xool ci senteur yi am nañ senteur góor am nañ senteur jigéen lépp lu fi nit soxla daal ci parfum daal am nañ ko. am nañ tam ay huile de parfum de marque yeeg bépp huile bu ko waaye soxla rek boo ñëwee fii di nga ko am bu neexee yàlla. numéro téléphone mu ngi nekk 77 720 00 47 ku ñu bëgg a soxla ci réseau yi ñu ngi ci Instagram @lam lam-dkr ñu ngi ci Facebook bi tamit Lam Dakar parfum bar à parfum Snaptube bi ñu ngi ci Snap bi bar parfum Dakar waaw internet daal képp ku ñu soxla rek daal mën nga ñoo am foofu tappel Lam Dakar rek di ñu gis foofu incha allah. ayca mu ngi noonu kooku nekkoon waa Lam Parfumerie nekk fii si Wakaam yor fi boutique mu nekk de première bar parfumerie fii si Sénégal ñoom ñoo ko fi njëkk a def kon nag dañ leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ziyaar ñoom itam di leen jox seen wàccuwaay di wax ne képp koo xamante ne bëgg nga parfum bu baax mbaa bu neex nga bëgg parfum boo xamante ne da nga koy def sa yére yi di ko fóot 100 ans pare si foofu jox ko keneen kooku di ko sol di ko fóot 100 ans kooku pare joxaat keneen kooku di ko fóot 100 ans laa la wax parfum bi du day maa la wax lii loolu ko bëgg da ngay dem ba croisement Wakaam fekk fa waa Lam Parfumerie macha allah ñu jàll ay parfum yu baax yu neex am na yu góor am na yu jigéen te marque yi fa am tamit bëri na ku bëgg si parfum yu baax yi mën nga toog fi nga nekk daal di woote 77 720 00 00 47 77 720 00 47 mbaa nga woote 77 168 67 85 loolu mooy numéro téléphone Lam Parfumerie képp ku ko bëgg rek da ngay daal di woote si numéro boobu waaye kenn du ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire moom itam nekk marché Wakaam nee naa moom itam si lépp lay yëngatu si wàllum accessoire mu nekk ku baax wax dëgg yàlla ndax li nga fi teg nii di ko maye moom moo ko fi joxe moom kenn amul fayam mu nekk xale bu baax xale bu am jom xale bu bëgg li muy def numéro téléphone am moom itam mi ngi nekk 77 353 33 26 kooku mooy Nafika borom Jamal accessoire ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko ziar di jaajëfal aussi ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile Assane Fall mu baax bi ki nga xamante ne moom lu mu jaay si baaxul mu ngi fële sa Parcelles Assainies unité 12 jël ay yéreem di ma ko jox may sol jël ay yéreem en même temps di ma ko jox ma di ko mayee kon kooku ak kenn amul fayam dañuy ñaan yàlla rek yàlla mi am fayam yàlla na ko suñu borom fay ak képp koo xamante ne rek wóolu nga Mayna Show ba daal di ñëw participer si li nga xamante ne moom mooy partenariat bi waaye kenn Tata Sawzu maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tam Tata Sawzu Fall nekk fële sa Pikine Guédiawaye maa ngi koy ziar bu baax a baax ayca andi woon naa fi boîte boo xamante ne dafa am loo xam dañ koy def si biir li nekk tey si biir nag nee naa jigéen ñi liñ koy utiliser liñ koy yore bari na li nekk fii jigéen ñi koy yore bari na accessoire jigéen la jigéen ñi koy yor bari na nee naa jigéen bu kii rek da koy daal di jël
daal di koy utiliser. kon nag da ngeen di woote si numéro téléphone yaa ngi seen bas écran 78 la 116 82 38 78 116 82 38 da ngeen daal di participer si biir émission bi ayca yëngal baaxoo mi damay jàll régie léegi rek mu daal di may jox ki nga xamante ne moom mooy Maada Ba Maada Ba nag way sama doom ndax nee naa xale bu nekk rek war naa am jom am fulla ak fayda ba am jàng bu baax ba mën a teral ëllëg ay waajuram loolu lu mënul ñàkk la te mënul ñàkk rek faaw mu daal di am xale yu am xale dafay am jom xale dafay bëgg dimbali yaayam xale day am ambition kon nag dañuy daal di dem jëli Maada Ba léegi si biir rétro ñu daal di jël Maada Ba daal di ko jox xale yëpp ñi nga xamante ne ñu ñuy suivre xale yi am jom yi xale yi bëgg jàng yi xam nga man damaa bëri affaire man fu ne laa dugg bàyyi ma dara kon nag dañuy daal di daw léegi jëli ji Maada Ba ñëwaat léegi si plateau bi. Sama nene
ayca mu ngi noonu kooku nga xamante ne moom mooy Maada Ba nee na macha allah xam nga jeudi bu nekk rek dañ leen di indi li nga xamante ne moom mooy rétro te rétro dafa am solo mooy wayu démb lañ leen di indiwaatal tey te wayu démb boo ko jëlee indi ko tey da nga si daal di jàngal li nga xamante ne moom mooy wayu tey dañ ko jël rek daal di koy defaat mu am tuuti ambiance mu ngi noonu dañuy jaajëfal képp koo xamante ne rek xale nga di la ñaanal bu baax a baax nee naa xale soit nga nekk góor mbaa nga nekk jigéen dangaa war a am jom ba nga sonal say wayjur ndax xale bu baax du sonal wayjuram bàyyi leen xel si loolu bu baax a baax yéen xale yi am na ñoo xamante ne ñu ngi toog seen kër jàkkaarloo ak man am ñoo xamante ne ñu ngi yor seeni téléphone di ma seetaan kon de képp kuy xale rek ñaan naa la nga daal di am jom am fulla ak fayda boo dee góor boo dee jigéen fulla baax na si jigéen fayda baax na si jigéen mais si góor la gën a ëppee ndaxte ku ne xam ne ne góor mooy taxawaay si kër kon nag góor lu mu ndaw ndaw mooy kilifa kër ba tax na rek dañuy wax képp koo xamante ne ndaw nga di jàng nga góorgóorlu sa jàng dimbali sa yaay ak sa papa amaana nag jàng taxul nga am lépp mais ça dépend li nga xamante ne moom nga bëgg rek boo si toppee rek ndax ku nekk ak sa destin yàlla moo naan si jàng ngay amee lii wala ñu ne la si liggéey ngay amee lii boo leen jàngee ba xam ne jàng bi baaxul ngeen daal di jàpp liggéey bi pour que li ngeen bëgg ngeen daal di koy mën a am liggéey bi nag dafa ànd ak fulla ak fayda ndax des fois am ñoo xamante ne dañoo jàdd yoon bëgg la xëccaale ànd ak yow jàdd te loolu waroo ko nangu ndaxte say waajur waroo leen teg métit waroo leen teg lu leen naqari waroo leen teg aussi loo xamante ne dañuy tëdd mu tere leen nelaw moo tax ku ci ndaw rek di jigéen mbaa ngay góor dañ lay ñaan góorgóor bu baax a baax si lépp li nga xamante ne si moom nga nekk mu nekk jàng mbaa mu nekk liggéey ay ko 78 la 116 82 38 ngeen daal di dugg si rek ñu daal di waxtaanee li nga xamante ne moom moo nekk ci boîte bi wala rek ñu daal di waxtaan ngeen bëgg si teraanga yi rek daal di ma koy wax ma daal di leen teral mu ngi noonu damay nuyu baax a baax waa Parcelles Assainies nuyu aussi waa HLM waa Sandaga waa Médina nuyu naa leen bu baax a baax nee naa rue boo mënti nekk rek ziar naa la ziar waa Derxale ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Kër Massar waa Guédiawaye Pikine waaye raax nee naa fépp foo xamante ne rek nit a nga fay jàppale li nga xamante ne moom mooy télévision Jama TV ziar naa la bu baax a baax jox la sa wàccuwaay di ziar aussi waa extérieur yëpp waa Allemagne waa États-Unis waa fi nga xamante ne moom mooy Belgique Aïda Diop waa France aussi dama fay nuyu ki nga xamante ne moom mooy Papa Sala nuyu fa aussi si Tanday Rama ñoom ñëpp ziar naa leen bu baax a baax 78 116 82 38 yéen a ngi seen biir émission Mayna Show comme ni ngeen koy amee tous les jours rek nee naa lundi la ba nga xamante ne moom mooy vendredi 17h laa fi ñëw ba 19h mais nag des fois xam nga des fois jamono ji dafa bëri yitte dafa bëri yitte ba tax na tey dangay war dem programme dem fa yàgg fa boo ñëwee doo mën a émission ndax li ngeen soxla si man mënuma leen ko jox si 1 heure de temps mbaa si 30 minutes xam naa doo leen si doyal mu ngi noonu damay nuyu baax a baax Fari borom Medina nuyu leen bu baax a baax nuyu aussi Khadim Cissé bi nga xamante ne mu ngi fii si Wakaam nuyu waale bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Karamba borom 6000 jinne yi maa ngi koy nuyu 600000 ma nii noonu la 6000 la waaw 6000 jinne yi maa ngi koy nuyu fële sa mbeddu Mbuur macha allah ndax nee naa moom taarkaal la suñu borom daf koo may nuyu wala bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Saa Touba di doomu ndeyam maa ngi koy ziar bu baax a baax fële sa mbeddu Touba moom tam di ziar képp koo xamante ne rek te sama nit nga ziar ñëpp waaye nag dama am xew mi il est temps ñu wax si xew mi ndax man dañ maa tuddee doom te doom gi dañ ko war a ngénte loolu lañ si xam rek laa bëgg xam maa ngi ziar baax a baax ki nga xamante ne moom mooy tonton Ablaye Ndiaye fële sa cité avion moom mi nga xamante ne li si social rek lay dox ki nga xamante ne moom day def ba pare du ko boole ak ay wax xam nga la moo gën a bon mooy ngay def dara di ko boole ak ay wax nit buy def dara warul wax booy def defal te yàlla tax itam te yàlla tax mooy tax nga am li nga bëgg mais booy def boole tax ay wax rek amaana waxuma dina am du am sax mais dina xaw a yeex 78 116 82 38 allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam. baɗɗo on ɗo selli on salminaama de. mimi salmina fof. wonaa jam tan won toon. eeyi jam tan. o ko Ibrahima Sy jooɗi ɗo Espagne. Espagne galle ma woɗi. jam tan woni men salminaama. tout le monde se porte à merveille. si. alhamdulillah. le nom c'est comment. mbeɗa ɗon ɗa émission ji mum e ɗum ɗo honno kadi wiyete télé. waaw yaa ngi si biir. tabaraki manga so jam. mbaa yaa ngi si jàmm baax. baako tur bi afoo ñu woowe. man kay déggugul wolof de. waaw noo tudd.
mais Ibrahima si gure hamadiya foo ñuy woowee si jo Tambacounda maa ngi ziar waa Tamba yëpp si mbaa yeneen si jàmm baax baax naka liggéey bi waa ñu ngi si kawam ñu ngi góorgóor naka Tamba mbaa tàngul tàng na jiir de ah no jooy Espagne jonko Espagne mu ne yéen itam traduire léegi ma ñu dégg Espagne nga nekk si oui dëgg Espagne si actuellement tu es où si tu es actuellement allô tu m'écoutes avec Oui, le allô? téléphone s'il vous plaît si tu nous appelles d'où Ibrahima Ibrahima tu es où actuellement à Tamba ou bien si Tamba ah d'accord kon waaw dama dégg nga ne Espagne bu man sa Espagne nga ñuy oowee actuellement nii si Tamba vale ah kon Espagne nga ñuy woowee Espagne nga toog di seetaan télé Jama TV du ñu woo si waaw Tamba si dëkk si ah man de wax dëgg yàlla dégguma bu baax DG boo ma mënee kiiwal kooku mu ñëwaat bu ñëwaatee rek ngir yàlla bu làkkee di leen ma ko traduire man xam nga man mooy li ma leen wax rek may naa show lu nekk laa fi gis lu nekk kaa fi am 78 116 82 38 yow mi nekk bitim réew mën nga def 221 nga def 78 116 82 38 nga daal di dugg si biir émission bi ñu daal di koy waxtaanee ma ànd seeg nag ki nga xamante ne moom mooy Nafika ànd seeg Global Textile ànd si aussi ak Lam Parfumerie ànd si ak sama boîte bi nee naa boîte bi li si nekk dañ koy utiliser jigéen ñi dañ koy utiliser ñoom ñoo ko bëgg souvent ñoom ñoo koy yor ñoom jigéen léegi nag da ngeen bëgg dama bëgg ngeen déglu bu baax a baax boîte bi déglu leen boîte bu baax a baax li si nekk ku ma ko wax dama lay jox léegi 20 000 francs boîte bi li si nekk ku ko trouvé am 20 000 francs léegi ñu daal di koy envoyé ayca mu ngi noonu xanaa loolu may naa rek ko mën si mim réew ba léegi rek dañuy daal di ziar bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy tonton Dewu Ndooy moom mi nga xamante ne moom mooy saltige réew mi ziar Askiya ak Adja Ngoy ñoom ñaar aussi ñoom ñi nga xamante ne dañoo téye réew mi ñoo ngi nee naa la bu ñu xewlee bés ñëpp a fay nekk ñu leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen def seen wàcc waaye ñoom ñaar ñëpp ñu nekk fii si néegi Wakaam macha allah ñuy def lu am solo nag si dëkk bi waaye nag social dafa baax boo mënee rek daal di def la nga xamante ne rek moom mooy li gën nag mooy dimbaliwaate social Ablaye Ndiaye daf koy def social Xaalim Cissé daf koy def social Assane Fall daf koy def social keneen ak keneen daf koy def mais maa ngi nuyu baax a baax madame Khadim moom mi nga xamante ne saabu yi baax si réew mi moo koy jaay crème de visage yi baax si réew mi moo koy jaay maa ngi koy ziar baax a baax nag ku gis temps yi xam nga ne sama teint changé na damaa belli temps yi teint bi de changement bi dara warlu ko lu madame Khadim ayca mu ngi noonu 78 116 82 38 man sama lii dama ko war a maye te am na ko ma woon keroog nekk Medina bëggal ko yaayam nee na or bi la bëggal yaayam macha allah ndax dafa béeli si téléem rek mu ngi noonu kii nag moom tamit nee na dama bëgg maye te dama bëgg maye dara il faut mu maye parce que tam boo leen ooyee bàyyi leen boîte bi ngeen di ñaan si yi ma yor nii gis ngeen li ma yor yu mu baaxee li nga xamante ne danga koy jël dagg ko sa 5 heures maa rek def ko robe maa nga def ko tubay ak ensemble bu rafet pourquoi pas xam nga léegi ñun leen neex la ñuy sol ayca mu ngi noonu maa ngi nuyu baax a baax monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye ñu ngi koy ziar baax a baax moom tam di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yaa defal ko jàmm kon li may wax toujours nee naa fépp boo xamante ne maire mu ngi fa rek ziar na leen bu baax a baax di leen jox seen wàcc waay te di wax ne rek ngeen di wàcc si population bi di leen jàppale di leen dimbali di xool seen i bëgg-bëgg ak seen i jafe-jafe mu ngi noonu ndax àdduna jafe-jafe ak bëgg-bëgg dafa ànd tax na rek képp koo xamante ne mën nga dimbali ni si jafe-jafe rek nga dimbali ko suñu borom loolu la dogal loolu suñu borom dogal macha allah dañ koy wax képp koo xamante ne rek am nga loo dimbalee nit nga dimbalee ko si loolu nag ku ne xam ne ne fan yi dëkk bi mu ngi commencé waat ñuy def li nga xamante ne démb ku ne xam ne dañoo woo ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko ñun nag dañoo apolitique man moom politique moom du sama yëf mais lu ma ñuy wax rek loolu laa leen di waxal mu ngi noonu moo tax li ñuy wax toujours mooy nee nañ jàmm Sénégal jàmm kese la ñu bëgg soit mu nekk Ousmane Sonko soit mu nekk Khalifa Sall mbaa mu nekk Abdou Aziz Gueye ak koo mën si doon jàmm la ñu bëgg Sénégal te jàmm la ñëpp di ñaan kon nag ñun ñëpp rek li ñu war a doxee mooy jàmm ak salaam ku ne xam ne ne tey dem na wuyu gi si jàmm delluwaat këram si jàmm ku ne rek loolu ngay ñaan damay waxaat ñaaxaat ñi nga xamante ne ñoom ñooy waajur yi
ñaaxaat leen bu baax a baax ndax li démb li ma dégg journal ak li ma doon déglu xaw na doy waar mooy que léegi dañu wax ne xale yi bu dara amee ba ñu génn rek ku dee yaa perte parce que li fi am dafa doy waar lu nekkaa fi dugg kon nag nañu bàyyi xel bu baax a baax gën a téye xale yi gën a waxtaan ak ñoom jeune nag boo xamante ne dangaa mel ni man nekk xale am say ambition am say wéyjur yor say doom wala nga am jabar wala amagoo jabar kii am jëkkër wala amagoo jëkkër concentré wu ñi nga xamante ne ñoo am njaboot concentré wu leen si seen i njaboot ñi nga xamante ne amuñu njaboot concentré wu leen si seen suba parce que ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi leen di dimbali di leen jàppale dañ defar seen yëpp ba pare seen doom a ngi tedd ñu ngi si jàmm ñu ngi salaam ñu ngi liggéeyi ñu ngi jàngi nekk ñu sax si mim réew kon nag ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk si réew mi dañu bàyyi fi na ñu yee parce que buñ ko yeewee si ñun lay daal di retourné waat dañ suñu lay retourné waat duñu am jàmm ñii di gaañu ñii di kii fii xam nga loolu kenn ñaanu ko yàlla moo tax képp ku nekk rek nekk jeune baye boo nag nga xalaat si sa ëllëg bëgg sa bakken bii kenn warula koo gën a bëgg bul jaay sa bakken damaa bëgg kii jóge fi man damay jaay sama bakken parce que damaa bëgg kii toog bu leen ko nangu mukk man de duma ko def man su ma déggee xeex ràpp naa samay bunt su ma déggee luy rëmbal su ma mënee ci génn fii dem feneen ma génn dem feneen ba mu dal ma ñëwaat mais en tout cas baa leen xel si ne ñi ngeen di xeexal xamuñu leen duñu leen gis bu ñu toogee duñu leen seet si bu ñu toogee duñu leen gestu réew mi nu mu mel nii ak ku fi mënti ñëwaat nii rek lay gën a mel xanaa dañ siy jàpp rek mu baax mais sinon moom wax dëgg yàlla waxtaan wax dëgg se la dañ bëgg suñu avenir dañoo am avenir ëllëg suñu yaay si la bokk suñu baay si la bokk suñu rakk si la ñu bokk suñu mag si la ñu bokk kon nag ku waaye def rek na ko xalaat ba nga teele sa live si lan si keer nit wala teele sa live si koo xamante ne tey bu la gis chaque jour bu subaa bu faloo boo ko ne man la diw dana naan xaw ma la te doo si mën dara doo si mën naada tus tasar de xale di wax naan tus noonu lay demee ay ca bi ngi noonu Marifa boutique nee na naka mu lépp jàmm naka sa yaay bonne continuation ma chérie Marifa boutique nee na taaji Yoff ayca taaji ñu ngi leen ziar baax a baax taay caba depuis Yoff di ziar bu baax a baax famille bi yëpp ziar ñoom tata Tabara ñoom tante comment dirais-je Fatou Samba ñoom ñëpp ziar na leen bu baax a baax ziar waa ko tante Fatou bu baax a baax ñoom Mam Waré ñoom Mouhamed ñoom tata Koddu ñoom ñëpp ziar na leen bu baax a baax tata Diène tata awa mu tudd ay waay man yaa ware te tàggetu nuyu naa la bu baax a baax ziar ñëpp képp koo xamante ne rek mokk nga mbaa ngay xarit mbaa ngay am di jàmm ak foo mënti nekk rek jàpp ne ziar naa la baax a baax ñëw ba sa bu wet jox la samay loxo daal di lay tuubal ayca mu ngi noonu dañuy daal di jaarlaate léegi rek daal di demaat Régis man tey damaa dem rétro te rétro yi ma dem yoo xamante ne dafa neex la yu ñuy di déglu ba pare bëgg ko xam nga des fois moom il faut ngay jàll si yooyu ndax dafa baax yooyu il faut nga siy jàll damay dem jëli ki nga xamante ne moom mooy Soda Mama Fa dugg waagaan moom laa jëli xam nga suñu yaay yooyu dañoo way yu neex wayu yeete daal di fiy bàyyi kon nag ñun lu ñu def rek lu dul rek daal di si jaaraat di ko teg nit ñi di ko gën a déglu di ko gën a bàyyi xel ayca ñu dem jëli suñu yaay Soda Mama borom ñu laayu kaaba gi mère bi nga xamante ne macha allah saa boo ko gisee day gën di jong man dama koo bëgg ak ñu dem jëli Soda Mama lay ñëwaat si plateau bi.
allo 816 82 à 38 allo. allo Mayna. oui. ci loo ne. maa ngi nii maa ngi sant bu baax yow nag. ci jàmm maa ngi nii. maa ngi si jàmm bu baax tur bi ak foo ñuy woowee. ça va maa ngi leen di woowee Yune Bentali. Bentali tur bi nan la. Ndeye Kumba la. Ndeye Kumba maa ngi lay ziar bu baax. maa ngi delloo ziar. mbaa yaa ngi si jàmm naka waa Bentali. waaw Bentali ñu ngi fi. ñu ngi si jàmm bu baax. ah animation bi neex na de. ah macha allah merci beaucoup yéen a ko moom. ci rétro yi nga teg tey booy yi kontaan nañ de. alhamdulilah loolu laa si bëgg. waaw alhamdulilah. loolu xam nga tam des fois ngi topp lu neex ni rek ba fàtte rétro yi day xaw a doy waar yéen ñoo tam si lañ bokk. dëgg la kay. moo tax incha allah mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi sant bu baax. naka njaboot gi ñëpp a ngi si jàmm. ñëpp a ngi fi si boîte bi laa bëgg a def de. si lan bi. jeu de boîte boobu. jeu de boîte bi ay ko. yaa ngi koy dégg. maa ngi lay dégg waaw. loo xalaat. épingle de laay yaakaar moo fi nekk. ah. ay épingle. épingle. waaw. d'accord dinañ def léegi épingle bi comme ça bu ñu ko dajee ñu gisandoo ko ñu ñëpp incha allah. d'accord. incha allah gisoo xanaa yi may maye fii. taxañ kay gis naa ko. yaa ngi koy seet waaye ba boîte bi daal moo la intéressé. waaw yooyu yëpp dina ci mën a am jël de. waaw boo gañee boîte bi tam bu ñu la ooyee tegaatal si leneen rek mu gën a neex. ah waaw. kon jeex na. ziar naa di am mbégte bu baax ak contentement ci dugub bi. merci Mayna. merci beaucoup. ayca mu ngi noonu ñu ngi daal di delluwaat Soda Mama bi ñëwaat léegi si plateau bi.
ayca mu ngi noonu macha allah ki nga xamante ne moom mooy suñu yaay Soda Mama dañ koy ziar moom tam bu baax a baax suñu yaay Soda di la jox sa wàccuwaay bu baax di la ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak weer nga toog ba fekkee njëriñu xale yëpp yaay Papa Ndiaye ñu ngi koy ziar baax a baax ziare aussi Papa Ndiaye di sama collègue nekk fële 7TV ñu ngi koy ziar moom tam baax a baax di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla moom tamit lépp lu mu bëgg ci liggéey bi rek yaa na ko suñu borom may ba mu mën a daal di gën a teral ki nga xamante ne moom mooy ndeyam ñu ngi nuyu suñu yaay yëpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy maire nekkoon Sorano bu njëkk nekk fa di fa def lu am solo ñoom suñu yaay Kiné Lam ñoom Mati Thiam Togo ñoom ñëpp Aca Wele ñoom ñëpp rek dañ leen di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo fi des ñu ñaan leen yàlla guddal seeni fan wéral seeni cër ñi nga xamante ne ñoo jóge àdduna si ñoom ñu ñaan yàlla bu baax a baax yàlla na leen suñu borom teeru 78 116 82 38 kii nee na ba léegi tata Agi Thiaba maa ngi koy ziar moom nee na suñu star je suis fière d'être ta grand-mère Farsamba te salue bien des choses réussites totales billaay wallaay lafcat bébé may mu ngi noonu macha allah yéen nee naa dalee ma ñaan rek ndax surtout Alassane surtout ñi nga xamante ne moom mooy maam li maamu laaj direct ngeen li amu leen ay jàddal fii wala jàddal fële Alassane ak seeni la kenn kee jur seen maam kon nag loolu ñaan rek suñu borom daf koy daal di nangu ba tax na dama leen di ziyaar yéen ñëpp bu baax a baax di ñaan rek ngeen daal di may ñaanal ndax ñaan yi soxla naa ko 78 116 82 30 est-ce que man du ma wax li nekk ci boîte bi sax ndax ki di woote nii ma wax ko li nekk ci boîte bi ki war a woote waat nii jël leen seen téléphone ma wan leen ki war a woote waa bu wootee léegi ma yëkkati dara teral ko yéen laay xaar 78 116 82 38 ngeen dugg si ma daal di leen jox li nga xamante ne moom moo fi nekk pour yéen ndax ku ne xam ne décembre mu ngi ñëw comme ni ma leen ko waxee woon nee naa leen décembre incha allah di ngeen kontaan parce que lépp li nga xamante ne rek daanaa ko def duma ko mës a bàyyi ndax loo daan def mu jik la boo ko bàyyee rek mu daal di ñaaw ba tax na duma bàyyi dara lépp loo xamante ne rek daan naa ko def dama koy indiwaat nee naa xale yi préparé leen ndax décembre mu ngi ñëw 78 116 82 38 allo ay ja kooku dem na bu mënee insister mu woote waat yëkkati leen seen téléphone composé leen oote leen mu daal di ñëw ay ca mi ngi noonu 78 116 82 38 ngeen daal di dugg rek daal di ñuy wax li nekk si boîte bi ku xeef sax ma wax li nekk si boîte bi la jox la sa 20 000 francs 78 116 82 38 allo. allo oui. Mayli. oui. noo def. maa ngi lay ziar. man la sa tante Athiaba. ta Athiaba ziar naa la bu baax a baax. ñu ngi lay ziar ñu ngi Fassamba ñëpp a lay nuyu Maali. maa ngi nuyu bu baax a baax ñoom bébé fa ak ñoom Maali ziar naa leen bu wér. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax a baax. télé bi macha allah. macha allah kon sant comme yéen a siy gis seen bopp. waaw gis nga de. dëgg la maa ngi gis commentaire yi si Facebook bi macha allah. yéen a ñaanal leen bu dee wàcce rek waa suñu xel day nekk si yow. dëgg la dëgg la dëgg la. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm baax maa ngi sant bu wér. alhamdulilah naka tan ñoom taan Tabara ak ñoom taan Fassamba ñu ngi si jàmm bu baax. ñëpp a ngi si jàmm ñu ngi lay di nuyu. maa ngi leen di fay bu baax a baax. waaw. léegi laa leen di tudd nee naa leen yéen surtout maam Alsana maam Limaamu Laay. waaw gis nga kon boo leen ñaanee day daal di dal kon il faut ngeen ñaan ndax ñaani gën a ñëw. waaw am nga fi am na boîte bi nag am na ñett ñu wax nag. ayca wax leen gaa seen xalaat. am na weccet am na ku ne weccet. weccet bindal ma weccet foofu. am na ku ne keppu. keppu. waaw ak keneen ki. su bàjjen Fassamba nee na moom ay kii la. ay pont. pont. ay pont. baax na kon jéem na léegi loolu dinañ ko fi bind am naa fi weccet am naa fi pont am naa fi keppu. waaw dinañ daggi boîte bi léegi incha allah balaa émission bi di jeex. waaw d'accord buñ ko dajee rek weccet yaa ko wax bu si nekkee rek ñu daal di leen envoyé 20 000 francs léegi incha allah oui sama Fassamba. waaw ayca allo. allo May. waaw Mame Fassamba. na nga def yow. maa ngi lay ziar. aywa tey la ko yàlla dagal suñu doon sama sët. billaay gis nga de. yàlla la yàlla jàppale. amiin yaa rabbi ngeen yàgg. loolu yàlla la yàlla yóbbu télé yi gën a kawe si àdduna bi. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. nga bokk si. amiin yaa rabbi yàlla la si yàlla may ndam si sa bakkam maam suñu naan maam. amiin yaa rabbi amiin yéen loolu ñaan yàlla nangu ko. yàlla may la wér nga faj ci say aajo ba fajalaale. amiin yaa rabbi ngeen yàgg ba fekkee sama njëriñ am salaire yoo yóbboo sa yaay maam. amiin yaa rabbi ay waay amiin yaa rabbi.
kontaan nañu torop. macha allah maa ngi kontaan bu baax si yéen. courage. dëgg la merci beaucoup. góorgóorlu bu baax. jaajëf kontaan naa bu baax vraiment. jaajëf. merci beaucoup yéen itam yàlla yàggal leen fi lool. ayca mu ngi noonu ñoo ngi leen woote fële sa néegi Yoff nee naa ñoom dañoo nekk samay maam wax dëgg yàlla ñu bokk ak sama yaay bokk ak Dramé Kangi Socé bokk ak ki nga xamante ne moom mooy Tan Fa Thiaw ñoom waa Yoff ñëpp man dama leen a bëgg ndax fa la sama yaay bokk kooku nga xamante ne moom mooy surtout maam Limaamu Laay Alsaan la ak Seyni Alsaan jur suñuy maam benn Seyni jur maamu ñu neen comme ni ma koy waxee toujours rek mu ngi noonu kon nag dañuy ñaanal ki nga xamante ne aussi moom moo nekk si jal bi yàlla defal ko jàmm gën a yokku barke bi yokkul ko fanam si barke Seydina Muhammad mu suñ sut ñi fi nekkoon ñëpp ay fan yàlla mën na ko ay ko 78 116 82 38 nee naa képp koo xamante ne rek bëgg nga dugg si tusi yaa ngi nii est-ce que man duma may waa Yoff sax waa Yoff dama leen war a may de wara ñoo ñàkk de tusi yaa ngi nii li nga xamante ne moom mooy ensemble bi mu ngi nii ensemble bi nag dañ ne képp koo xamante ne rek yaa ngi woote fii ba semaine bi di jeex dinañ daal di oo ki nga xamante ne moom mu ëpp lu mu fi woote su ko defee rek ñu jox ko li nga xamante ne rek moom mooy ensemble bi 78 116 82 38 allo. waaw Mayli. oui. li nga def neex na. merci beaucoup kontaan naa. waaw Befa. bébé Fa ziar naa la. delloo ziar. mbaa yaa ngi si jaamu naka waa Yoff. ñëppal fa. ñu ngi si jaamu bu baax. waaw. ziar naa bu baax kontaan naa tey si li ma leen dégg de. waaw ñëpp kontaan. xam nga dara gënul neex nga am say mbokk ngay liggéey ñu lay woo. waaw yow da ngaa wax. mu ngi noonu yéen a ma gën fuuf wax dëgg yàlla. waaw. maa ngi ziar bu baax réussite totale. waaw incha allah amiin yaa rabbi ñu fekk ko ñun ñëpp. si kaw si kanam mu jëm si kanam. amiin yaa rabbi bébé Fa amiin yaa rabbi. boîte bi ay bii la. ay. bii. ay. bii. ay bii. waaw ay gàtt daal. ak xeeru sew. ak xeeru sew. benn bi ñaar laa joxe. ñaar nga joxe. waaw xeeru sew ak egaat. waaw. waa jeex na dinañ ko noté foofu léegi bu paree rek dinañ ko xoolandoo. waaw comme ça bonne chance. merci beaucoup merci bébé Fa kontaan naa. waaw jaajëf. ayca mu ngi noonu ñoo ngi nekkoon ba léegi ñu ngi mbedd léegi Yoff di fa woote man nee naa ñii aw ma seen fay wax dëgg yàlla dama leen di ñaanal rek yàlla defal leen jàmm famille Alsaan ak Seyni famille maam Limaamu Laay yi nga xamante ne yëpp ñu ngi si biir dëkk bi ziar naa ñëpp macha allah ayca 78 116 82 38 ngeen wax ma li nekk si boîte bi ngi daal di koy noté su ko defee bu ñu paree rek lépp lu ñu fi wax rek nga daal di koy dajjeendoo gisandoo ko ki nga xamante ne moom moo ko gagné ñu envoyé ko 20 000 francs si ba muy tàng jir ñu duñu xaar ba suba wala ginnaaw suba da nga koy gagné léegi ñu envoyé la ko léegi ayca maa ngi ziar bu baax a baax Dramé Kangi Socé fële sa léegi fi nga xamante ne moom mooy waa kër cité El Hadji Malick ñu leen ziar bu baax a baax ñoom itam di leen jox seen wàccuwaay ñu ñuy Dramé Kangi Socé di wax nag ne xew bi la 12 teg maa tuddee doom la 12 la xale yi ngénte xale bi fii si néegi Wakaam ñoom Alburi ñoomin Karamba ñoom Saatuba ñoom ñëpp dinañ fa teew bu neexee yàlla képp koo xamante ne rek bëgg nga ko gis rek boo fa ñëwee daa ko fa fekk incha allah Mouhamed ñaan rek nekk sama xarit sama mag la moom dama koy ñaanal bu baax a baax yaa defa ko jàmm moom Mouhamed Niang mu Serigne Saliou ñëpp de xam ko si bëgg Serigne Saliou ba tax na man bëgg gi mu bëgg Serigne Saliou tax sama mbëggeel gën a yokk si moom dama koy ñaanal yàlla bu baax a baax le 12 nag dafa am bés bu rëy ba mu woote fële sa Grand Théâtre di sarg rek nga xamante ne moom mooy Amar noonu la monsieur Amar moom lay sargal fële sa Grand Théâtre le 12 boobu nag yee moo ko ngénte li xam naa moom dama koy baal mais bu loxo bi ñëwee rek baax na 78 116 82 38 ngeen daal di dugg si émission bi nga xamante ne moom mooy émission Mayna Show ñu daal di koy waxtaane nee naa képp koo xamante ne rek bëgg nga si yu baax yi da ngay woote ak suñu boîte bi nga xamante ne moom lañ fi yore li fi nekk képp koo xamante ne xam nga ko nga daal di woote rek daal di ñu wax li si nekk bu ko defee fin émission bi ñu daal di koy dajji daal di koy gisandoo ayca mu ngi noonu damay ziar bu baax a baax yi nga xamante ne moom mooy Tata Faali ñoom Séné bu Thiaw ñoom ñëpp maa ngi ziar te nag ku ne xam ne décembre mi ngi ñëw moom laa doon wax léegi pareeguma décembre day ñëw décembre arrive kon nag décembre ñëwee dinañ si xalaat ay cadeau dinañ si xalaat ay bijoux dinañ si xalaat lu nekk ba tax na lépp rek dinañ ko jël incha allah rabbi tegal leen ko suñu kaw table boobu moom amul oote waatal da ngay oote allo bañ la allo yow la kan nga ne ma nangam may naa la lii
ba pare nga jël si ko ma teg la fii sama wet en direct ñu wane la li ñuy joxe dëgg la ñun dañu naxaate lépp lu ñu la wax rek dañ koy daal di def dañ koy jëfee mu ngi noonu kon dëkk ñu waagandoo ñun ñëpp li nga xamante ne moom mooy décembre ñu ñaan yàlla bàyyi ñu fi mais ñu fekkee ak tal ba ñu tal li nga xamante ne moom la ñu bëgg si yéen ba daal di leen koy tegal fii nga xamante ne moom mooy suñu table newoon naa leen fi am nañ fi parure en or ensemble jaaru ak lii ki nga xamante ne moom moo ko joxe moom mooy Abdoul Dia nekk fële sa marché Tilène loolu nag pour gagner ko moom li ma waxoon keroog laay waxaat nee naa or bi moom du yomb pour nga yóbbu ko noonu mooy bi nga xamante ne moo nekk fële sa marché Tilène boobu il faut ki kay gagner moom xam naa ne depuis ma commencé ba léegi muy woote rek kooku lañ koy daal di jox ba tax na dañuy wax rek lépp loo leen gën a mën a woote rek mu gën a baax parce que numéro yi nga xamante ne moom moo nekk suñu foofu moom la ñuy tànn ki nga xamante ne moo ëpp lu mu oote ñu daal di koy jël wala téléphone ànd ak suñu caméra ànd ak yow ñu yóbbu la ba marché Tilène nga jël sa parure ñu daal di la koy jël nga ma remercier ki ko joxe remercier télé bi ñu àndaat ak yow ba sa biir kër nga dugg sa kër remercier yi fa nekk nga taal Jama TV ñu xool foofa taj non wax neexul wax yombul wax yombul ayca defe naa li ma wax tamit doy na si yéen li ma wax doy na de wala doyul dañuy waaj nag coupe du monde dañ koy waaj ba tax na dañ koy waagandoo ak yéen waxoon naa leen ko barki dee ma dinaa leen ko waxaat tey coupe du monde buy ñëw xam ngeen duñ si mën a bañ a bokk il faut ñu tax si rip parce que si lañu bokk Sénégal la ñu dëkk fi la ñu juddoo yaroo fi màggeef ba tax na lépp loo xamante ne yëfu Sénégal rek dañ siy tax rip ba tax na rek damay wax képp koo xamante ne yaa ngi jaay mayo waxoon naa ne leen mayo yi incha allah dinaa fi indi mayo yi teg fii ñaar ba ñetti mayo ak ay casquette indi ko teg ko fii sama kaw table Sénégal balaa muy jouer semaine prochaine defe naa ni vendredi la war a mercredi dinañ ko teg fii suñu table su ko defee képp koo xamante ne rek yaa njëkk a woote dañ la koy daal di bégalee casquette yi aussi même chose mu ngi noonu comme kon nag bay boo ngeen daal di wàccee seen téléphone daal di waajal li nga xamante ne rek moo fi am ayca dañuy daal di jëli Assane Gueye mu way maandu ñu daal di koy jël léegi ñëwaat si plateau bi ayca bu baaxee ngeen jox ma ko.
ayca man nee naa yéen a moom 78 116 82 38 allo. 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 oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va sëñ bi noo def. ñu ngi rek alhamdulilah. mbaa yaa ngi ci jàmm. ñu ngi sant la bu baax. tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi tudd Boubacar Diallo depuis Gaawal. Gaawal. Gaawal depuis Conakry waaye. Conakry man kontaan naa ñu dégg waa Conakry de. Aïcha mu ngi noonu dañuy ziar waa Conakry yëpp ak ñu dem ak dem fi ñu nekkoon daal di recevoir. seize 82 38 allo. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa fi ça va. waaw yaay Bintu maa ngi lay ziar. nam naa la de. maa ngi si jàmm maa ngi raw fan yi gëj nañ déggante. dëgg la kay. yaa ngi si jàmm bu baax ça va maa ngi sant bu baax alhamdulilah. naka famille bi ñu ngi si jàmm. ça va ñëpp a ngi si jàmm sant bu baax. émission bi neex na am na sens. maa ngi nii di seetaan jërëjëf maa ngi jaajëfal bu baax a baax. yow moom kontaan amatuma lu ma naa si lay yow wax man dëgg de yàlla kontaan naa si yow. merci beaucoup maa la gën a kontaan. jàmm rek si yow. man ko jàmm rek si yow macha allah. incha allah man yow laa am yaay. maa ngi lay jaajëfal bu baax. kontaan naa man ko kontaan naa. merci émission bi neex na. macha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. merci beaucoup jàmm si yow. merci beaucoup jërëjëf yaa Bintu. merci. merci ayca ñu dem jël nekk dem dellu si la ñu nekkoon daal di ñëwaat si plateau bi. ayca mu ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy moo fi way maandu ndax maandu dafa baax si lépp maandu loo gis rek baax na si xam nga nit ki tey nga xamal ko dara mu wax la bàmmeelu biiram li nga xamante ne moo nekk si moom li nga xamante ne moo koy metti nga jël ko wili pande ko tasaare ko wax ko àdduna bi yëpp ñëpp xam ko ba ku dugg rek da koy daal di xoolee 78 116 82 38 allo allo. allo. oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi maa ngi lay ziar. delloo ziar. mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax. alhamdulilah tur bi ak foo ñuy woowee. Biram Ba ñaari tali. Biram Ba ñaari tali maa ngi lay ziar bu baax. waaw delloo ziar. naka waa ñaari tali mbaa ñu ngi si jàmm. waaw ñaari ñëpp a ngi si jàmm baax ñëpp a ngi si jàmm baax. alhamdulilah. waaw émission bi neex na trop. merci beaucoup yéen a ko moom. waaw dama suivre station dama voyage woon moo tax ma gis seen émission bi. dëgg la. waaw dama koy suivre station ne maa fa ñëwoon ba nga jox ma njaxas. yaa ngi fàttaliku dëgg la waaw c'est vrai. waaw man la. dëgg la gëj naa la dégg. waaw dañuy déggante trop. alhamdulilah émission bi neex na trop. macha allah merci beaucoup. waaw ok merci jërëjëf. waa kay jërëjëf waay. ok merci. mu ngi noonu Aïcha macha allah ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Biram moom tamit li nga xamante ne moo fi amoon muy li fi doon mayetu si màggal yi moom amoon na si maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax nee naa fii lépp lu ñu fi wax rek dañ koy def moom dara loo xamante ne dañ koy wax te dañ ko def ba tax na damay daal di dawaat léegi ànd ak régie mu daal di may joxaat keneen Abindour laa koy laaj mu jox ma Abindour mu may ko képp koo xamante ne am nga xarit am nga xarit bu fidèle am xarit boo xamante ne dafa mel ni ki ne màkka moom mi nga xamante ne sama xarit la sama doomu ndey depuis xale ba léegi max moom ñooy ànd dama koy ñaanal bu baax a baax moom tamit fa mu nekk yaa defal ko jàmm ak borom këram si barke Seydina Muhammad ayca bu baaxee ñu dem jële ji dañ koy ñaan mu daal di yàlla gën leen jubbaale ndaxte loolu mënul ñàkk xarit moom
xarit moom dafa jafe léegi àndandoo moo am mais xarit amul parce que dégg naa si biir way bi aussi doomu ndey mais koo jël def ko xarit def ko confidente mbaa nga def ko confident parce que góor ñi dañuy am xarit jigéen ñi dañuy am xarit ku nekk rek ak sa xarit kon nag ku nekk ak sa kóolute si fa nga toll si ki ngay ànd muy sa xarit man de wax dëgg yàlla benn xarit laa am bu may waxal sama lépp moom su ma nekkee si naxar mu nekk si su ma nekkee si bànneex mu nekk si su ma nekkee si problème mu nekk si jàpp si wax ma si lu baax wax dëgg yàlla am na ñoo xamante ne tey da ngay am problème baa nga nekk si loo xamante ne lu doy waar la ñu la siy poussé pour que nga gën see nekk gën a doy waar bu ko defee nag bu toogaanu jotee pour waxtaane la moom sa tooguwaay googu lay bokk mais xarit gi na la bàyyi lii bul def lii defal lële defal nii kookoy xarit man kooku dama koy jàpp ak sama fukki loxo kon nag ku am xarit rek na mel ni ki ne màkka wax dëgg yàlla ndax kooku macha allah xarit la doomu ndey la képp koo xamante ne am nga xarit mu nekk sa confidente damay wax ñaar ñi nga xamante ne ñooy ànd ñu ne ay xarit lañu mu nekk bu góor mbaa mu nekk bu jigéen nga la waay bu la óoloo wax la yëfam bul ko tasaare bu la wóoloo wax la soxlam bul ko wili pande bu la óoloo wax la deli bu mu def bul ko tasaare bu xuloo amit ba nga génnee si li nga xamante ne lépp moom la waxoon xam nga des fois da ngay ànd nit ki keus ngeen nekk ay xarit xale nekk xale di ànd ba nekk mag tey ngeen xuloo rek mu jël say vidéo yi nga amoon mbaa mu jël li ngeen doon waxtaane mbaa mu jël audio yi tasaare ko toj def daal loo xamante ne nii moom jaru ko woon moo tax képp koy àndal rek ak loo mënti wax moom vie privée la wax dëgg yàlla vie privée la mu ñu waaleel ka ngeen toogu waale waxtaan ak seen jegenaay dénkaane rek fa nga wóolu ku ne nag yaa xam ki nga wóolu ku ne yaa xam ki nga wóolu ku nekk rek waxalaa ki nga wóolu ku la neex loolu daal moo fi nekk mais booy wax nit ki daal amal si moom confiance 100% mais boo xawee duti ay 90 wala 80 rek bàyyil ay que 78 la 116 82 38 ku ne xam ne ne 19h laa doon arrêté mais tey damaa tardé moo dama leen di mayaat benn 10 minutes rek ñu daal di def tàggoo bu dul tàggoo rek incha allah rabbi ay ca mu ngi noonu damay daal di dawaat régi ndax nee naa li ma fi yor tey ay rétro la yoo xamante ne rétro yu ma neex la wax dëgg yàlla yoo xamante ne dama ko tànn te nee naa ni ma ko tànnee noonu la ko ñeneen ñi tànnee ndax lu nekk rek démb da see baax mais boo toogee topp tay rek ñun moom dañoo topp tay topp tay yi def yu fu tay fàtte yi fu démb ba tax na rek moo tax léegi Sénégal dafa metti sànq dama dugg oto waaye gi ne ma day laaj moom la moo tax dëkk bi tàng ma ne ko ñun ñoo changé gu li tax dëkk bi tàng ñun ñoo changé gu ñu nekk changé gu bu fekkee Papa Ndiaye giwul raas baax na wala sawpu la àddo dégg gi faatu saw la wayoon sawpu la àddo way bu yàgg way boo xamante dama ko bëggoon mais tam am na lu leen bëgg a laaj bu dee xam ngeen dimbali ma si dafa am benn way bu ma doon dégg bu ñuy wax kaana maadu kaa son boo xamante ne ñëpp ko bëgg dañ ko si tëggu lébu bu neex sax kaana maadu kaa daa bëgg naa xam ku ko way boo leen nga xamee dimbali leen ma si ngeen bindal ma ko si commentaire yi mbaa rek ngeen daal di ma koy bàyyil mbaa ngeen woo ma wax ma ne ma di woo ko way seet naa ko ba sonn gisuma ko nañ dem jële gi saw bu la àddu ñëwaat si plateau bi may naa ko nag pël yëpp ñu sant saw ñëpp jox naa leen ko ay
ay ca mi ngi noonu mu daal di way ki nga xamante ne moom mooy Sow la Ardo son bi daañ gën a nekk xale dañ koo bëggoon Sow la Ardo waaw xaw na ma kii tuuti nag waaye nag xàmmee naa son bi dama dëgg yàlla waaye dafa am benn son may laaj dimbali leen ma si bu dee xam ngeen ko bu dee jege ngeen dijje boobu laagay muy kaka nee nañ ko sa kaanamaatu kaa boobu kan moo ko way loolu daal laa bëgg xam kaanamaatu kaa soso kaanamaatu kaa boobu laa bëgg xam kan moo ko way dimbali leen ma si bu leen xamee ngeen def ma ko 78 116 82 38 allo May Istil maa ngi koy nuyu bu baax a baax allo maa ngi delloo ziar bu sëñ bi noo def maa ngi si jàmm maa ngi sant bu baax a baax tur bi May Istil May Istil maa ngi lay ziar maa ngi lay gis léegi naa May Istil maa ngi koy ziar nekkate yaa ngi si biir mbaa yaa ngi si jàmm naka yitte yi daa mel ni démb dangaa fettu de ñëw naa fa gisuma la de si waaw dama voyagé woon nag dëgg la mbaa yaa ngi si jàmm baax waaw maa ngi sant bu baax alhamdulilah naka atelier ba mbaa mu ngi dox waaw ñu ngi taxale de waaw borom yére yu rafet yi si man déggal te borom ñaw yu rafet yi si man xale bu am jom yow yaa fi nekk déggal gars yi kontaan nañ si yow waaw bilaay maa leen gën a kontaan jàmm si yow rek macha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ok kontaan jërëjëf Mbaye jaajëf merci ay ca mu ngi noonu kooku nekk nga xamante ne moom mooy Mbaye Istil nekk marché Wakaam nee naa li ma fi sol vert bi ma fi sol samedi passé jeudi passé moom mi moo ko ñaw nee naa moom macha allah bu mu jàppee ba léegi bàyyiwul depuis OTV la woon ba léegi muy yëkki ay yéreem di ñu ko jox ba tey ji yaa def mu daal di viré woon nii rek daal di ñëw jël ay yéreem di ma ko jox ma di ko sol mënoon naa xaar ma jox ko tout de suite mbaa leneen mais wax dëgg yàlla mu ngi jàpp sama liggéey bu baax a baax ma si yaa waa marché Wakaam yëpp nee naa man aw ma seen fay wax dëgg yàlla nuyu fa grand azo fay nuyu fa tam Ahmed Istil moom tam mu ngi si côté mbay nee naa marché Wakaam ñu fa nekk ñëpp dañoo bokk ndey ak baay wax dëgg yàlla ku moom da ngay ñawal kii sax dem si moom mu ne la ñawala sama morom bi kon loolu bëgg lu baax rek moo ko mën ak ku baax rek moo ko mën wax dëgg yàlla maa ngi ne ziyaar ñoom ñëpp ziyaara rek bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy xaalim tatouage nekk marché Wakaam chéri jàmbur borom diw yu baax yi borom saabu yu baax yi ak crème de visage yu baax yi kenn du ñoom si man macha allah ba tax na damay ziyaar ñëpp képp koo xamante ne actuellement yaa ngi dab li nga xamante ne moom mooy émission bi yaa ngi si biir émission Mayna Show nee naa képp koo xamante ne bëgg nga am li nga xamante ne moom mooy Jama TV war na àdduna yow ma Wakaam kese gis ngeen li nga xamante ne moom mooy waa Guinée waa Espagne ñëpp dañ fiy woote kon nag képp koo xamante ne rek bëgg nga am télévision Jama TV boo amee sa canal 7 di nga ko seetaan canal 24 aussi di nga ko seetaan li nga xamante ne aussi moom mooy sa bouquet TNT mbaa ki lay xëccal sa koñ waa Ngor waa Yoff ñoom ñëpp Dakar Plateau ñoom ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi fa rek mën nga am télévision bii di Jama TV waa Wakaam nag maa ngi leen di waxaat bu baax a baax que ne boo leen bëggee am li nga xamante ne moom mooy Jama TV da ngeen daal di jege ñi nga xamante ne ñoo leen câble ngeen wax leen ñu daal dina indiwaatal chaîne bi si ñoom la du si ñun ay ci maa ngi jaajëfal képp koo xamante ne rek yaa ngi bëggee Mayna Show di jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire Nafika indi fi ay bijoux di ko maye Assane Fall indi fi ay tissu di ko maye lampe ki nga xamante ne moom mooy lampe parfumerie moom tam indi ay bijoux moom indi ay parfum moom tamit di ko jaay fële sa croisement Wakaam wóolu Mayna Show tax mu daal di ànd ak moom 78 116 82 38 ayca kooku dem na keneen daagi duggaat nee naa ngeen def ndànk bu leen njëkkante ligne bi def leen ndànk rek yéen ñëpp di ngeen dugg maa ngi fi ak yéen dese naa fi ma xool waaw pourquoi pas yéen nag dama leen di laaj ba xam ndax yéen émission bëccëg yi moo leen gën a wala émission guddi yi ça dépend yéen lu leen si neex rek wala ma ngeen wax ma ko ayca mu ngi noonu 78 116 82 38 boîte bi dafa am lu ñu def si biir donc li nekk ci biir képp koo xamante ne woote nga wax li nekk ci biir incha allah balaa émission bi di jeex dinañ ko dajji xool li ci nekk bu dee rek trouvé nga ko ñu dajji la envoyé li nga xamante ne moom mooy sa 20 000 francs ku nekk ci ligne bi yéegi leen seen téléphone gaaw may gis yéegi leen téléphone yi may gis ngeen woote may dégg 78 116 82 38 allo ay ca kooku dem na da ngeen def ndànk wax naa ne def leen ndànk si ligne bi man demaguma maa ngi nii maa ngi demaguma bu leen ko yàkkam ci 78
116 82 38 rek ngeen daal di woote nee naa leen ngeen wax ma li nga xamante ne moom moo nekk si boîte bi 20 000 francs la àndal te ku woote ku ko trouvé rek ku nekk rek dinañ la envoyé léegi sa 20 000 francs mbaa nga woote bëgg si yu baax yi rek ñu daal di la siy may nee naa man du ma neex a bu max ndax boo ma bu ma xëyee su ma ne nii dal si kenn su ma defee droit dal si keneen maa ma defaat gauche dal si keneen moo tax neexumaa bu max tonton Ablaye Ndiaye maa ngi koy ziar baax a baax borom cité avion moom mi nga xamante ne moom def lu baax rek la mën si biim réew wax dëgg yàlla ñu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy tonton El Hadj Guèye borom gëm sa bopp tonton El Hadj Guèye mu baax mi nekk wakaam di fi def lu baax maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit ziar aussi tonton Ma Alsane ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax bàyyiwuñu kenn képp koo xamante ne doomu wakaam nga juddoo fi yaroo fi màggee fi tekki fi dara ndëkk mën ko te di ko dimbalee ñi ñëpp ñu ngi lay ziar baax a baax ak foo mënti nekk ayca maa ngi nuyu Babou Ndoye bu baax a baax nuyu ki nga xamante ne moom mooy Samake borom cak-cak yi ki nga xamante ne moom mooy waa kër da baax waa kër da baax waa kër da baax noonu lañ tudd suma jiwul ñoom livreur waa kër da baax ñëpp jugi naa leen may leen li nga xamante ne moom lañ fi paree joxe ayca 78 la 116 82 38 koo xamante ne rek xam naa am na nga seen téléphone naa xaama woote gaawantu leen ndax boo leen gaaw ma yóbbuwaat tey 20 000 yi 20 000 dafa mel ni bëggoo leen ko est-ce que man du ma si samedi wu du ma si vendredi wu suba sax ça dépend boo leen gaawul rek ma def ko ni ka ñeneen ñuy defee waaw wane ko ba ngeen gis ko ma yóbbu ko naa ko dem fu ma duggaax moom jaar fële dibiteurs yi ba nekk fële sa côté ba mu lakkal ma dibi bu baax defaral ma lu baax ma lekk ba suur jël sama butéelu boisson daal di ko naan noonu la fa demee kon nag woote leen bu leen nangu ma lekk seen 20 000 francs 78 la 116 82 38 képp koo xamante ne rek bëgg nga participer si biir émission bi mën naa ne nga duggee si fi nga xamante ne moom mooy numéro boobu nekk seen bas écran ngeen daal di dugg ñu daal di koy waxtaane nee naa képp koo xamante ne yaa ngi si tataay yi di buruxloo muy tataay di bus yi képp koo xamante ne yaa ngi fi di buruxloo rek jàppal ni maa ngi lay jooyal li nga xamante ne moom mooy say mbébét ndax tata yi ak bus yi ni ngi yebee si nit ñi si biir bus bi ëpp na dañ lay yeb nga taxaw ñu wax la li ngay war a taxawee boo taxawee ni ñu ne war a taxawee nii boo taxawee da ngay jël ñaari place kon da ngay def nii pour ñeneen buñ ñëwee ñun ñu ngi taxawee nii sosante si ginnaaw ngi si kanam moo tax lu nekkay am si bus yi lu la yàq si gis ndax li ngi yebee moo normal nit booy jël oto di si jël da ngay jël lu yem bañ a xër bàyyi leen sóoraay li ngeen war a am ci diggante bi Papa Ndiaye Guèye li ñuy jële ji mu way raas dañ koy jëli léegi rek ma jox ko képp koo xamante ne rek yaa ngi fan sa Papa Ndiaye ma jox la ko baax a baax jox ko waa Yoof yëpp nee naa ak ki nga xamante ne moom mooy sama rakk ji Marie maa ngi koy ziar baax a baax moom tamit ndaxte mu ngi seetaan li nga xamante ne moom mooy émission bi di bind commentaire am nee na may ñi naka mu c'est Marie Diallo nam naa la yal na yàlla taxawu la lafal la cat si kaw si kanam sister de cœur sister de cœur ma ngi noonu Marie maa ngi lay ziar yow tam bu baax a baax di la gis sa wàccu waay di la ñaanal yow tam lépp loolu ma ñaanal rek yàlla na ko suñu borom ñu ngi ko bokk ko ñun ñëpp si barke Seydina Muhammad ay ki damay daal di jaar régi léegi rek bu baaxee ma jëli Papa Ndiaye géwal cay démb fecc kese laa am ñëpp xamee nañ ma ko man benn clé laa am mooy yëkkati bii nii ak daaneel bi ay ca mi ngi noonu defe naa ne liñ ma cërale woon ci waxtu bi nag daal dinay jeex ba tax na damay remercier dinaa ñëpp ñi nga xamante ne tey toogoon nañ jàkkaarloo ak ñun dañu seetaan remercier waale bu baax a baax ñi nga xamante ne tey duggoon nañ waa Guinée waa Espagne waa kër fële Medina fekk képp koo xamante ne daa woote nga rek ziar naa la di la jaajëfal si woote bi bu baax a baax ñi nga xamante ne aussi toogoon nañ diñu seetaan bëggoon a woote te mënuñu woote ligne bi ku ne xam ne xatoon na ndaxte ñii ñu ngi woote ba léegi mais instant bi bu ma jëlagum kenn damay daal di tàggatoo remercier ki nga xamante ne tey moo nekkoon si régie bi tey dama koo puni ndax moo tax sama émission tardé ndax tey amul reer waaw kay ñu ngi noonu maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom tamit di ko ziar moom mi si ruq bi ziar bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy partenaires yi ni balaa may tàggatoo xam naa si fin bi rek may daal di dugalal ki nga xamante ne moom mooy Lam Parfumerie li damay ziar bu baax a baax ki nga xamante ne aussi moom mooy Nafika borom Jamal accessoire nekk fii si marché Wakam numéro téléphone am nekk 77 353 33 26 Assane Fall Global Textile moom tam mu ngi nekk fële sa Parcelles Assainies di def yu baax di def li nga xamante ne nee naa dina semaine bi ñëw di nga gisaat di bees tax man chaque jour ak fi may fël man su ma liggéeyee semaine bii nii ba mu yàgg semaine bis topp damay indi leneen kon
chaque jour ak li di bees damay ziar képp koo xamante ne rek jàppal nga si liggéey bu baax a baax remercier aussi ñi nga xamante ne ñoom laa bàyyi si kër ga ak ñaar ñi remercier sama yaay samay rakk ñoom ñëpp jaajëfal naa leen bu baax a baax nuyu see borom salon ma dem yàdd nuyu naa ko bu baax a baax moom tam moom see bu baax mi moom mi xam te xaar leen ma ñëw xaar leen rek ok voilà ñi woote woon pour boîte bi nee naa leen yëf yi jigéen da koy utiliser te day nekk si moom chaque instant jigéen si jigéen ñi kon waroo ngeen xalaat yéen jigéen xool seeni yaram xool seeni yaram ba xam la ngeen di ànd dañ ngeen di def chaque jour li di ànd ak yéen chaque jour lan la xam nga jigéen boo ne jigéen ni accessoire jigéen dina takk jaaru jigéen dina takk montre jigéen dina takk jara jigéen dina takk lépp tey nag waroo ngeen ma xool sax xam ne man saa bu may ñëw émission damay takk jara nga lii moom ak su ma amee or sax tere dama koy takk gis ngeen lii ñetta la woon ñetta benn bi laa génnee def ko fii tey boo leen gisee sama loxo xam ne wéet na kon nag boîte bi tey lii moo si nekkoon li nga xamante ne jigéen ñi fu ñu jëm rek ñu ngi ak moom semaine bii nag defe naa ne li ma si def yëpp gisuma kenn koo xamante ne réfléchir nga ba wax ma li si nekk am na ko fi trouvé woon benn mais déggaatuma keneen ba léegi rek semaine bi di ñëw incha allah dina leen indiwaate yu gën a yomb loo xamante ne dangay dox sax di ko for su ma waxee loolu da ngeen di xalaat comprendre ngeen da leen xalaat ay ca mi ngi noonu dama leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax ba suba ak jàmm incha allah bu neexee yàlla ziar naa nag ñëpp képp koo xamante ne toog nga di ma seetaan merci beaucoup à demain. asalaamaaleykum waa Jama TV maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen teew fii tey ci suñu boutique bi. présenter suñu produit lii na c'est une barre à parfum c'est une première à Dakar. ñoo ko tijji fii ñu ngi fii nii Wakam en face station Total bi waa ay parfum de classe la ay parfum de marque am nañ ay Christian Dior ay Armani ay Chanel bépp marque daal boo xam ne daal nit bëgg nga ko ci parfum bés boo fi ñëwee di nga ko fi fekk waa ba à parfum nag ku ko dégg nag mooy parfum yi ñiy natt dañ koy natt ci ay tube de 10 ml ay 20 ml 30 ml ba 50 ml. am nañ tamit ay collection privée bépp marque daal bu nit soxla daal ay coffret de parfum ay pour joxe ay cadeau et truc lépp lu waaye soxla daal si parfum daal boo ñëwee di nga ko fi fekk incha allah. waaw prix parfum yi moom ndax instant bii moom boutique bi comme que boutique bu bees la dañuy soog a tijji am na 10 ml bi dañ koo wàññi parce que on est en promo. bi ñu ngi koy jaayee 10 millilitres bi à 3000 20 millilitres bi à 5000 30 millilitres bi à 8000 50 millilitres bi ñu ngi koy jaayee 12000 di ko jagleel waa Wakaam nag di leen naan ñëw leen gaaw xool ci senteur yi am nañ senteur góor am nañ senteur jigéen lépp lu fi nit soxla daal ci parfum daal am nañ ko. am nañ tam ay huile de parfum de marque yeeg bépp huile bu ko waaye soxla rek boo ñëwee fii di nga ko am bu neexee yàlla. numéro téléphone mu ngi nekk 77 720 00 47 ku ñu bëgg a soxla ci réseau yi ñu ngi ci Instagram @lam-DKR ñu ngi ci Facebook bi tamit Lam Dakar parfum bar à parfum Snaptube bi ñu ngi ci Snap bi bar parfum Dakar. waaw internet daal képp ku ñu soxla rek daal mën nga ñoo am foofu tapel Lam Dakar rek di ñu gis foofu incha allah.